ice plan bi tamit dañ ci waxtaan ak council bi ñu gën ko yaatal yaa ngi gis ñu gën a yaatal ice plan bi parce que ice plan bi comme ni ma ko waxee woon rek warut a nekk comme ice rek la produce di ko jaay so comme lu ma waxoon gars yi pour storage facilities bu gaa yi di create nii yaa ngi gis boobu dina dimbale gars yi so di nga gis ne mun nañ fa am several departments yu nga xam ne mun si ice plan bi rek parce que yaatu na xam nga storage department facilities dinañ ko mën a am ice plan department facility dinañ ko mën a am export unit department dinañ ko mën a am so ay department nii yu nga xam ne bu nekk department bu nekk ne mun naa create employment yaa ngi gis so nit ki nag lu nga xamut xam nga doo ko si mun a du ko mun a def parce que ñu ngi lose lot of revenue xale yi tamit ñu ngi am fu mu war a liggéeyee waaye ku amut xam-xam bi pour stabiliser ko dafa métti trop ñun na ñëw pour caaxaan ñun dañ ñëw pour liggéey ñun dañ ñëw pour Abdaay moo ñu ñor te dina meeg soo ne suñ 5 years bi dina set exemple ba yeneen gox yi dina ñu roy parce que ñun ñëwuñ pour caaxaan yaakaar boo xale yi am si man dinaa meeg soo dinaa ko puus agenda bu gaay bugga ma def ko incha allah si kàttani yàlla man dinaa meeg soo ne loolu implement nañ ko waaw fi si secteur bi dafa yaatu léegi dañ dee blame comme jën daf dee seer gars yi lu gars yi di jaayee seer jën bi dafa seer waaye léegi su ñun la dee nekka parce que nguur gi tamit war naa am yërmande si trola yi amuñ juuti wee fa pour fuel xam nga soo demee Dakar tey xam nga litre bi ñu ngi ko jaayee $30 ou $29 yaa ngi gis soo fii nii Banjul fii ñu laa jaayee litre bi comme ni gars yi di jëndee 57 wala 50 comme nu gars yi di jëndee noonu ngaa jëndee soo kuy def business te gaal bi fuel bu moo consomme dafa bëri ñaata litres laa jël léegi pour gaal bi dem 1 week di nga jënd ay 200,000 amuloo kakkis bu bëri soo yow la expliqué kooku la naka la wala jaayee gaal jënam bi yaa ngi gis waaye su fekkee da am juuti yooyu fa comme Dakar yow compagnie bi nu nga jëndee fuel bi noonu nga koo jaayee consommateurs yi soo di nga gis ne price jën bi tamit government dinañ wax ne nii la gaay di jaayee yaa ngi gis soo loolu dafa sonal nit yi tamit soo demee si factory yi tamit ñu nga xam ne ñoo dee store jën bi pour après ñu jaayaat ko xam nga price bi di gën a increase parce que lan la commercial leen dee caaj gaay te ñooñu tamit dañ war a am duty wee fa yaa ngi gis soo di nga ne duty wee fa boobu suñ ko definee boobu noonu dina leen mun a sustain parce que ñu laa caaj commercial ba pare yow doo am light regularly 24 hours xëy na 7 hours nga am light wala 8 hours so lu si des yëpp da nga ko jënd fuel na kooku dina génn dafa métti. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen siyaar di leen jox seen wàccuwaay mu mel ni soo ñu gisee ñu ikkati suñ kàddu rek si Banjul lañ ko delloo te ñun emuñ si Banjul South dañ def Banjul as a whole ndax démba mag ñi suñ daan jóg di liggéey ñoom duñ daan liggéey emale ko ñoom fiñ nekk ñoom dañoo liggéey pour liggéeyal Banjul kon ñun ci tànki mag ñooñu foofu lañ nar a teg suñ tànk mu mel ni suñ candidate bi muy honorable Yaya Kuyateh fas yéene jóg pour liggéeyal Banjul South waaye du ko emale si Banjul South ñu def ko Banjul as a whole yàlla may na ko talent bi ndax li nga xamante ne moom lañ bëgga
wala moom lañ yaakaar wala si lañ teg suñ yaakaar moom ci fànn googu yàlla may na ko ci xam-xam yàgg na cee taxaw yàgg na cee liggéey am na si expérience te nit ki nag li nga xamante ne moom la am expérience loolu boo ko joxee dina la ko liggéeyal ni nga ko buggee mu nangoo taxaw nag pour préparer pour taymam pour alelam pour njàmbaar yaayam yëpp ñu delloo ko Banjul ñun suñ maas gi tey boo ñu gisee ñu taxaw di wax ci politique mais bi mun naa jaaxal ñu bari ndax kenn mësuñoo gis ci politique ndax li ko waral mooy ñun politique yi daan am moo taxoo nangoo ñëw dugg ci politique mooy lan ñëw taxaw dig nit ki yaakaarloo ko bem jox la li nga soxla ci moom du la gisati wala wax ko loo xamante ne ëllëg si biir dafaa yàqadeli politiciens si yëpp ñun loo tax nangu ñu ne dugg ci politique waaye ñu toog nag waxtaan suñ candidat won ko ne ko ñun duñ dem ci fànn boobu ñun li ñoo def mooy dañ taxaw pour pare pour liggéeyal Banjul as a whole léegi nañ teg affaire yi diggaate affaire yi caaxaan affaire yi naxaate ñu teg fi nga xamante ne foofu mooy dëgg te dëgg moom mooy mujjee dëgg mooy mujjee kon nañ leen ëlbatiku ñu gestu li nga xamante ne mooy dëgg ñu taxaw ñu fas yéene liggéey ci loolu so foofu lañ teg suñ tànka topp ci gannaaw yaaya pour ñu liggéeyal Banjul te di ñaan tamit waa Banjul ñu ngi leen a ñaan seen karta appel la nag ndax nit ki lim moom soo ko buggee ci moom da nga koy ñaan kon dañ leen a ñaan seen karta te di leen dig ne fas yéene pour góorgóorlu pour taxaw mboolem loo xam ne mun nañ ko ci Banjul pour Banjul jëm kanam incha allah dinañ si taxaw kon yàlla ñu si yàlla àggali ak jaama ñu ngi leen a gërëm di leen sant ñu amal fii suñ kàddu salaamaaleykum. yaa ngi gis soo lii yëpp war nañ koo xam ne nawet xam nga war nañoo seet naka la ñoo defa ak factory yi yaa ngi gis fuel tamit war nañoo seet naka la ñoo defee naka la ñoo amee UDP fa parce que di nga gis ne léegi-léegi gaal dafa jógee fii dem ba Dakar daf koo jaral sax dem ba Dakar dañ jënd fuel foofu noonu ñoo continuer liggéeyam waaye dafa bentee dafa métti parce que nan la fuel bu cher bu nga xam ne moo nekk si suñ industrie bi yaa ngi gis so foofu noonu laay tënkee suma wax parce que time dem na so ñun lu ñu war a élaborer si wàllum Banjul dafa bari tey Banjul tamit soo ñëwee si suñ gox gi tey dafa métti parce que ñun Banjul fii nii amuñ géej amuñ dara si lu ñu daan dundee suñu mag ñi mooy import export clearing and forwarding ay JP gis nga yu sey sowaan yi nii waa Banjul si lii leen daan dundee tey soo demee Kuwarangul tey nga seet ñenn fa nekk waa Banjul dina métti xëy na doo fa fekk benn waa Banjul sax te foofu noonu ñun suñ bu ñoo nekk xaleel da ngaa gis foofu noonu waa Banjul rek ñoo fa nekkoon xaw ma nag gaa ngee bàyyi loolu Banjul la ngee dee luñ moom mu ngee dee dama Kuwarangul wan nga ñëw seet goods and services ñu nga xam ne ñooy supply government bi tey nga compté waa Banjul ñaata fan nekk te time boobu nu Banjul moo ko dominé toon dinañ la discourage dinañ la xoxatal pour nga bàyyi pour di nga romba pour ut supply pour nga am supply dina métti yaa ngi gis loolu dafa affecté waa Banjul te waa Banjul dafa teel a gis boppam soo ko lifi na dafa gis boppam bàyyi dem na bi xam si loolu waa Banjul dafa ut supply benn yoon ñaaro te uti supply neexut da ngaa dem fii nga delluwaat dem fii yónni sa secteur dem si amuloo da ngaa discourage tey ñu bari ñu see yëngu tey di am dara niw na trop nga ñëw si li fi nakatu la clearing agent yi tamit suñ some boys rek ñoo see yëngu fu nekk nii clearing and forwarding some boys rek ñoo see yëngu ana ñu ko daan def lii la Banjul amoon Banjul fii la daan amee lu nekk waa Banjul xaleel Banjul fii leen na parce que xaleel Banjul liggéey boobu moo leen nee booy maa ngee toppatoo ji booy man si mbir booy
gaa ngee daw max line ñu ngee daw fii ak fii léegi dama seet ñaata booyee def loolu mu ngee gën a dee lu moom lu nga mu ngee dee di dee ñu nga xam ne ñu woon si kaw te nga néem den koto yu nga xam ne ñoo daan ron business yu noonu affaire saa ngee dee booy Banjul ñun mënuñoo understand lii lan la booy nga dem si office yi tey in next 20 years Banjul du am managing director Banjul du am director Banjul du am dara si département sii nii parce que foo ko xëymee mooy tey Banjul dama si office yi rek xam nga coow bi moo dee bëri rek waaye fii xamante nañ ñun da nga xam dëkk bi mosu ñoo tukki ñun da nga xam dëkk bi dama si office yi nga dem Gamtel fii dem Trust Bank wala nga dem naka tuddal Kouarangu nga seet waa Banjul ku am 25 years 30 years ñëw down dane laa compter ñaata nit a fa nekk nga dem next 5 years du am noonu laa demee fu nga xam ne foofu nga war a retire doo fa gis benn waa Banjul so waa Banjul yi léegi comme si ay lifin yi la gaay war a liggéeyee ay MJ finance ay yi ak yi nii la war a liggéeyee so léegi waa Banjul foofu leen jagleel ay petrol station ak yooyu noonu waa Banjul foofu leen jagleel dafa métti dafa saat war nañoo gëstu lii bu baax suñ kilifaay waa Banjul yi da ngeen war a jóg la ngeen taxawal daxalali Banjul yi jóg la ngeen taxawal Banjul moo demee moom ngay sing de te ñun de am pour fixe Banjul ñu leen di sant di leen gërëm wasalaam